ku ci ne ni lan la président de la république war a wax ndaxte kenn miinul ci président de la république muy wax ci bu ñuy waaj a door campagne électorale miin nañ ci président de la république muy wax bu dee fin d'année dafa jot miin nañ ci président de la république muy wax bu fekkente ne dañuy waaj a def suñu feetu indépendance mais président de la république boo xam ne réew mi dara amu fi ci coow mu signé woon ab décret boo xam si mooy convoquer le collège électoral pour que lépp lu jëm ci mbirum élection yi ñu mën koo doxal ci service yi nga xam si moom mooy bànqaasu état lépp di dox ci jàmm naam am nay jafe-jafe yu ci amoon ca conseil constitutionnel ñu jëm recaler ay candidats yoo xam ne dañ leen a tooñ yàqte seen candidature waaye loolu lépp nit ñi muñ ko ni nañ dem élection parce que li ñu naqari mën nañ koo fajal suñu bopp président de la république xëy na jël ay sondage mu xam ne camp bi mu bokk nga xam ne mooy seen entraîneur tabboon ay candidatam wala tabb ab candidatam gis ni mënut a gagné parce que sondage yi baaxul pour moom mu wut ay tappalekat yu mel ne moom ñuy jéem a jafandu ci li nga xam ne moo ci am ci benn candidat mel ni moo gën yeneen candidat yéen jaayoon doole te président de la république nekkoon ci ginnaaw ñu taxaw ni kon moom président de la république mu ni décret ba mu xam ne moom la jëloon pour que ñu wéyal élection yi ba le 25 février 2024 mu ni décret ba moom neenal na ko waaye la mu fàtte mooy conseil constitutionnel cote donc ci sunum réew moo am droit dakkal ab élection présidentielle kon président de la république amul sañ-sañ boobu kon comme ni ko maître Massokhna Kane waxee mu retiré décret ba mu defoon pour ñu waajal élection yi taxul lan defoon ba fii mu yàqu kon ñu war a wax sénégalais yi ñuy seetaan ne président de la république Macky Sall jaay doole bii mu ñu bëgg a jaay doole suñ ko nangoo ñàkk fayda parce que réew mi dañ ko koo dénkoon mu mel ne ak gone goo xam dañ koy day nekk ak moroomu goneem ñuy fo ñu dénk ko fowukaay muy fo ba mu nekk ko dénkoon ba koo récupéré mu ne ko duma la ko delloo ñun ñoo moom suñu sañ-sañ ñun sénégalais yi dénkoon ko fukki at ak ñaar nguuram jeex mu war a dem ñu tànnaat ku ñu doy ñun sénégalais yi dénk ko suñu réew président Macky Sall ne du ngeen tànnaat man maay prolonger sama mandat nu ma ko neexee parce que wutalu ko sax ab app ci ab ambassade bu bind ay ressortissants ci lañ yëgee information bi que juróom benn weer la bëgg a dàq élection yi kon déjà muy jàkkaarloog ñun sénégalais yi dem yëgal ko ambassade yi ne leen juróom benn weer laa ko bëgg a dàq te ñun ñi muy waxal ñun sénégalais yi sax yëgaluñu ko kooku wane na encore une fois que respecté wuñu bam neex leen ñu ni suba ci assemblée nationale daañ fa voté loi boo xam sax daañ wax loo nit mu def amendement pour yokkal ko sax ba mat at ñu dem sax ba ni daañ ñoqali sax xëy na bu sénégalais yi deful dara def ko ñaari at ñu ni këll-këllee ñun sénégalais yi comme si président Macky Sall ak ñum àndal ñoonu moom kon nag ñuy wax ak sénégalais yi ni l'heure est grave comme ni ko tubaab di waxee suñu réew mi ñun ñoo ko moom président de la république bu fi mos a jaar da ngay tënku ci sartu réew mi di tënku ci constitution réew mi kon président Macky Sall mënta taxaw jaay ñu doole def lu ko neex nappaaje ñu ñun sénégalais ñuy toog di seetaan kon moo tax tey taxawaay bi sénégalais yi am ñu rafetlu ko fee ca Thiès ca Tiwaawoon ca VDN ba ak ca biir Dakar ak fépp fi nga xam si nit ñi taxaw nañ wane ni duñu nangu ci seen biir réew ñu leen fay lawal buumu jaam ci seen ndodd teg leen ay jaam ci seen biir réew te ki leen koy teg di sénégalais comme ñoom te ëpp leen benn sañ-sañ ci réew mi kon loolu moo tax ñuy woo ñëpp ñi nga xam ne war nañoo taxaw ni jaay doole bii président Macky Sall bëgg a def comme na ko Senghor defe woon en 1968 nga xam ne bi mu bëggee jaay doole sénégalais yëpp a taxaw ni ko Senghor moomuñu syndicat yi taxaw centrale syndicale yi taxaw ñoom ñëpp taxaw jàmmarloo ak le régime du président Senghor tey lii président Macky Sall def même Senghor ñëmu ko foon def kon nag tey ñu ngi woo centrale syndicale yëpp ñu jël seen responsabilité taxaw ni képp ku taxaw seetaan ça veut dire que lii Macky Sall bëgg a def yàgg moom yéen a ci ànd na syndicat yëpp taxaw syndicat jàngalekat yi syndicat paj mi syndicat ouvrier yi ñëpp ñu am si ñu ngi liggéey seen liggéey bopp ñun ñëpp nañ taxaw dakkal liggéey bi taxaw tem won président Macky Sall na réew mi moomu ko lii la ñuy wax ni tey suñu ko defee président Macky Sall dina dellu ginnaaw le 25 février 2024 ñu organiser ay élections yu leer sénégalais yi génn solo ba rafet dem taxaw ci bureau de vote yi fal ki nga xam ni moom lañ bëgg a fal le 5e président de la République du Sénégal lii lañ amoon di leen ko wax di wax ne kon na sénégalais yëpp sar biir ville ca assemblée nationale nañ fa daje ñun ñëpp incha allah pour woon député yi comme ni ko sama sœur
Marème Soda waxee que amuñu droit de trahir le peuple sénégalais parce que peuple bi d'accorduñ ci li Macky Sall bëgg a def te yéen a nekkal peuple bi ci assemblée nationale yéen député yi kon ñun sénégalais ñooy taxaw ci biti comme ni ñu ko defoon 23 juin 2011 ñëw taxaw woon leen ni li ngeen di voté comme ci suñ tur ngeen koy voté ñun bëgguñu Macky Sall dàq suñuy élection kon yéen député yi amu leen droit de yokkal Macky Sall mandat kon nag askan wi taxaw leen suñu taxawul président Macky Sall dafa bëgg a installer dictature au Sénégal maanaam noot ñëpp ba nekk fi buur nekk fi bumi toog ba heure bu ko neexee mu jël nguur gi jox ko ki mu ko bëgg a jox bu boobaa nag daan ñàkk fayda te bu ëllëgee daan tuuti ci sunu kanami doom daan tuuti ci sunu kanami sët te dinañ am responsabilité ci ëllëgu Sénégal kon nag na ñëpp taxaw bu kenn yox-yoxi nañ won président Macky Sall ni réew mi moomu ko. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info nga xam ni moo di secrétaire général CUSEMS bile daal di wéy turu Dame Mbodj àdduna jamono guñ toll nii ci li nga xam ni moom bii di Macky Sall président de la République di def ci ginnaaw bi nga xam ne déclaré na bu baax a baax ni day annulé li nga xam ni moo di lenn ci lii di yemoo dimanche 25 février 2024 ci élection yi la tax na moom mu daal di àddu bu baax a baax ànd kaak cri de cœur lenn ci naataangoom yi nga xam ni ñoo daa nekk ci kujje gi ak lenn ci pouvoir bi sax ba léegi mën nañ ne sax bëri na ñi nga xam ne ñu ngi ci pouvoir bi commencé quitté bu baax a baax ci loolee quitté ki nga xam moo di Macky Sall ngir kat li nga xam ne moom la président bëgg def ànduñu ci ndax kat 2011 moom mi di Macky Sall loola kaasoon bu baax jëmale ko ci président Abdoulaye Wade ana lan moo fa changé bi tey ni Macky Sall moom di daal di bëgg a def li nga xam ni tey moom la nar a def jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di lenn ci ay jugeam ak ci lenn ñi nga xam ne ñoo di ay ñi nga xam ne ñoo di ay député am foofee ci assemblée daanaka mën nañ ne député assemblée dañ daan teewal askanu Sénégal waaye député gi ñu gis nii depuis 2021 wala depuis 2012 ba jàpp 2019 ba 2021 ba tey suñu jon yàlla tey 2024 gile mën nañ ne député parti lañ gis waaye gis suñu benn yoon député askan gile te loolee dafa war a jeex ba tax na ki nga xam ni moo di président Macky Sall saa su ne saa bu bëggee taxawal ak mbir kenn mënu ko tere dellu ginnaaw daanaka ci loolu dina wàcceel bépp force de défense et de sécurité ngir aar boppam aar li nga xam ni moo di leen li mu bëgg a def projet de loi bu mënta doon wala lu mu bëgg a taxawal saa su ne nekk président bi nga xam ni ku daal di dëgër bopp loolu la ci dogalam bi nga xam ni moom lay jël saa su ne loolee tax na askanu Sénégal daal di génn méthode lu bu baax a baax ni démb foofee ca Saint-Lazare ci VDN ba jàpp ci leen tund Sénégal gi lee Thiès ak ci leen nga xam moo di Ndakaaru Njaay ak ci yenn gox-goxaat yi mën nañ ne wane nañ seen bopp bu baax a baax ci boobale jamono guñ toll nii ba léegi ñu ngi wane seen bopp ngir am nakar jëmee ko ci président bi nga xam ni moom ñëpp mën nañ def lu ni mel ba mu des moom ndax kat xaaruñu ko ci moom benn yoon ginnaaw bi nga xamee yëkkati woon na ay kaddu jëmee ci li nga xam ni moom la Abdoulaye Wade bëggoon def ci yooyu la jamono ci 2011 2012 waaye nag mën nañ ne président Macky Sall dafa nekk nit ki nga xam ne saa su ne boo yàggee topp ay waxam du tax mukk benn yoon nga dóor sa doom ndax kat su waxee tey lii balaa ngoon mu wax la ci des moom nañ ne président nekk na ki nga xam ni respecté wul kàddoom benn yoon daanaka loolu moom Sénégal yëpp miin nañ ko ci moom tax na ki nga xam ne moo di Dame Mbodj daal di artu addu jëmee ci président Macky Sall waaye jëmee ci askanu Sénégal jëmee ci député assemblée nationale yi lée wala député yi nga xam ne ñoo faraw moom yi la di président Macky Sall ndax kat daanaka député yi lée mën nañ ne faraw ñu benn yoon ak askanu Sénégal ndax kat li waral li ni mel gis nañu saa su ne saa bu président bëggee dara ñoom ñi loolu lañu daal di def tax naka mën nañ ne nekk na mbir mi nga xam ne jamono gi kii di Dame Mbodj daal dina xamle Macky Sall amul benn yoon lu muy dogal suñu réew di Sénégal jamono gi ndax kat ab nguuram jeex na bu baax a baax donte bëggul wàcc benn yoon ci nguur gi la li mu bëgg mooy prolonger li nga xam ne moo di nguuram ngir toog ba heure bu ko neexee te loolee dafa war a jeex ndax kat Sénégal mii nekkul réew dictature te jamono guñ toll nii mën nañ ne ki nga xam ne moo di président Macky Sall mu ngi ñuy installé dictature constitutionnelle bu baax a baax te loolee dañ ko war a bañ benn yoon te ñi ko war a bañ du leen du askanu Sénégal ndax kat askan boobu le ñoo xooloon ba 2011 daal di fal ki nga xam ne moo di président Macky Sall waaye mën nañ ne askan bi nga xam ne moo faloon président Macky Sall am na rëcc bu baax a baax ci moom mi le ndax kat li waral li ni mel du lenn lu dul lépp li nga xam ne yaakaaroon nañ ko ci moom ba fal ko tey jii mën nañ ne gis ñu ko ndax kat ak baadoola kenn du ko nekk réew te baadoola pur moo di moom balaa na mën nañ ne loolee sax tax na gis nañu jamono guñ toll nii li nga xam ne moom lay doxal loolu nekk lu métti loolu ba tax na Dame Mbodj daal di addu bu baax a baax moom Dame Mbodj nekk secrétaire général CUSEMS bile métti lu bu baax a baax jamono guñ toll nii ni nga xam ni moom la président Macky Sall di doxalee ak ñenn ci ay nattaangoom loolee ndax tax na mu métti ko loolu di addu xam li bu baax a baax jamono guñ toll nii nag war ñu déglu kenn war ñu xool kenn war ñu gis kenn ku dul askanu Sénégal li ñu moom dénkaane woon ko war ko jëlaat seen loxo xam li président Macky Sall dañ laa dénkoon kese donte mën nañ ne force yëpp a ngi ci yow waaye nag
nag lu mënta am ba am askanu Sénégal nañ génn taxaw bu baax a baax fi nga xam moo di Assemblée nationale génn taxaw bu baax a baax ngir kat xeex jëmale téye seen nguur téye seen démocrate bu ndax kat Sénégal pays de la triangle la woon waaye pays démocrate la woon tey jii bu ñu demee ba ki nga xam ni moo di président Macky Sall nar a ñàkk loolee day nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la loolee tax na Dame Mbodj moom secrétaire général CUSEMS abile di artu di addu jëmale ko ci askanu Sénégal waaye tamit jëmale ko bu baax a baax ci Sénégal gile waaye jëmale ko ci boppam jëmale ko ci ñi nga xam ñoo nekk foofee ci Assemblée nationale ndax kat xam la ne bu baax a baax du bépp projet bu ñu indi rek ñoom ñu daal di war a valider loolee tax na mu nekk mbir yi nga xam ni kon nag Dame Mbodj daal di woote addu jëme ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal gi la waaye nag jëme bu baax a baax ngir kat Sénégal gi ñu taxaw tembe ngir kat ba lépp loo xam ni jaaru yoon kenn du ko fi voté mu nekk mbir yi nga xam ni as tuut ay simili ñu daal des ñu xool nan la wan di mujj ak gëtam ndax kat député yooyu la dañ daal di d'accord voté wala kat dañuy bàyyi loole mu daal di sedd lu ci mënta am ba am yàggatul dara dinañ ci xam lu leer a leer nag ndax daanaka ay simili rek moo des ndax kat député yi danañuy def ba askan ba bëgg wala dañuy def li nga xam ni chef de l'opposition chef de pouvoir moo ko bëgg di Macky Sall daanaka loolu nag yàggatul dinañ ci xam lu leer a leer waaye lu mënta am ba am député Assemblée nationale gi war nañ bàyyi xel bu baax a baax ñaari mbir muy askan bi leen dénk ak ëllëg yoon mi xiyam ndax kat lu neex président ba nga def ko te neexul sa askan ëllëg boo deewee di nga ko layoo bu baax a baax bu leen di fàtte abonné aimé partager